أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب زدني علما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñu ñëw tey ci suñu juróomeelu leçon ñuy jàng tey az-zikru qabla al-wudu mooy nit ki li mu war a wax balaa muy dugg ci njàpp te yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam digal ko ne ko balaa ngay jàpp nanga ko def. nit ki balaay jàpp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na wax bismillah daal di koy dugal daal di wax bismillah balaa muy jàpp waaw te loolu boo demee ci téere yi di nga fekk ne sax dañuy wax ne maanaam képp koo xam ne dafa jàpp ba pare te waxul bismillah kooku wax dëgg yàlla am na njàpp de waaye njàpp lu matul na mu waroon a matee waaw njàpp li matul na mu waroon a matee waaw dañuy wax ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax ne laa wudu'a liman lam yadhkur isma Allah koo xam ne nii tuddul turu yàlla daal njàppam matul na mu waroon a matee kon maanaam boo tuddul bismillah day mel ni sa njàpp daal da nga war a yëg ne am na am manquement boo xam ne nii nekk na ci kon kuy jàpp balaa ngay tàmbali na nga wax bismillah te kat nit ki sax dañu ko digal lépp lu muy def na wax bismillah te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko jàngale ndaxte yonent bi def ne kullu amrin dhi baalin laa yubda'u bi bismillahi fa huwa abtar ne bépp mbir boo xam ne ni jullit bi moo ngi koy def te mbir moomu nekk mbir moo xam ne nii mu am solo la ba mu koy def tàmbaliwu ko bismillah daal mbir moomu lu dog barke la kon nit ki buy tàmbali jàpp na daal di wax bismillah. bi ci topp mooy az-zikru ba'da al-faraghi min al-wudu'i nit ki bu jàppoo ba pare lan la war a wax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na yow jullit bi boo jàppootee ba pare waxal ni ashhadu an laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu jullit bu jàppoo ba pare yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na wax ni man daal maa ngi seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu ga di jariñ ñàkk jaamu ga di lor buduhul yàlla moom dong yàlla mi nga xam ne ni amul kenn ku ñu koy bokkaale te bokkaale ga di dëgg maa ngi seede ne daal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du yàlla waaye jaamub yàlla la taxit ndawal yàlla la mu dal di cay dolli ne allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin allahumma yow yàlla ij'alni yàlla na nga ma def min at-tawwabin na bokk ci ñi nga xam ne nii bu ñu defee njuumte rek dañuy gaaw tuub ko nga nangul leen seen ak tuub wa ja'alni yow yàlla na nga ma def minal mutatahhirin ma bokk ci ñi nga xam ne nii ñu laabal lañuy doon ñi nga xam ne nii dañ leen di laabal ci ay bakkaar yow yàlla na nga ma boole ci ñooñ kon ñaan yooyu mooy ñaanu balaa ngay tàmbali di dugg ci njàpp ak boo jàppoo ba pare ñaan yi nga xam ne nii moom ngay ñaan. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا بنى الإسلام